xam nga dafa am bis te yonent be ko nettali mooy baatam boobu mu wax wa ma kaana lii min ilmin bil mala'i al-a'la id yaxtasimuun muy laaj na xuloo boobu malaaka yi doon xuloo lu ko sabab fekk na dafa am benn nit bu bakkanam xiir muy wër di faat bakkan rekk di wër di faat bakkan rekk ba faat ci bakkan lu mat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu rey leen fit wi nag toogatul lu dey nii ku ko def dekk war ngaa seetaat sa bopp nee na mu dem ci benn sëriñ ni ko li ma rey ci bakkan dafa bare ndax mën nga ma digal lu nga xam ni bu ma ko defee yàlla mën a far sama bàkkaar nee na sëriñ bi ko ni ko mukk li nga def luy fay sa far sa bàkkaar amu fi mu rey ko mu nekk téeméer ba demati ca jaaxle ja ba taseeg nitu yàlla parce que bee sëriñ la tasee lool bu taseeg nitu yàlla ni ko wër naa di rey bi ki ma mujj a rey mooy téeméer bi ndax am na lu ma mën a def pour dabaatal ba yàlla man ma baal mu ni ko am na kay ko lu mel nan mu ni ko génneel dëkk bi nga ne baaxul ndax fekk yaa ngi fi nekk rek ci jëye ngay dëkk ndax ñi fi ne kenn baaxu fi mu ni ko da ngay fekk beneen dëkk bu ñu baax ne nga dem ca ñoom ànd ak ñoom fas dabaatal mu ni ko jërëjëf naa di takk ay bagage am pour dem ca dëkk ba ba mu demee ba ca yoon wa yàlla faat ko moom mi daan rey yàlla rey ko léegi malaaka yi ñëw tiim néew bi malaayikatul rahma taxaw ni malaayikatul adab taxaw ni ñii ne dañ koy yóbbu safara parce que la mu def ñii ne aljanna lañ koy yóbbu ndax fa mu jëm ñuy xuloo bi nag coow la kenn xamul di xëccoo néew bi ba ñu demee ba coow la bare sunu borom jël beneen malaaka déguisé ko mu nekk nit ndax bu ñëwoon nekk malaaka rek du leen mën a àtte mu déguisé ko mu nekk nit mel ni da doon romb ñu ni ko hey mu gees ñu ni ko kaay mu ñëw ñu ni ko dooñu àtte mu ni ci lan ñu ni ko kii dafa doon rey rek di rey ba rey na téeméeri nit te bakkaar yu toll noonu ku ko def nag foog nga dem safara ñeneen ñi ci ni ko waaye itam comme dafa bëggoon a tuubi te bu tuubee yàlla bal ko it mu war a dem aljanna ñu nit looloo tax
ñu ni ko waaw léegi nag naka la ñuy def mu ni seet leen fa mu jógee ak fa mu jëm bu ëpp xoolal ma lu simple noonu distance ba mu jógee ak distance bi mu dese bu ëpp ñu gis ni la mu dox moo ëpp li mu dese kon presque yeggoon na fa muy tuube ji te innamal amalu binniyaat yàlla wax malaayikatu rahma ñu jël ko pour wax la ñun ñoo soxar waaye yàlla soxor looluy tax mu daan bëgg ñi mu chargé mission yi ñuy tey ci exécution yi parce que ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra dafay nekk farata waaw